bismillah maa ngi door di woy cheikh abdoul khadre djeylani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن إمام الصديقين سيدنا وسيدتنا إلى ربنا سلطان العارفين سيدي ومولاي عبد الخادر الجيلاني ورضي الله عن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu nuyoo jotaay bu tedd bi nga xamante ne ñoo ngi toog fii ci ëttu maam Cheikh bu Naama Kunta radiyallahu anhu di kenn ci jàmbaay Seydina Abdul Xaadir Jilaani waaye di kenn ci sëtam muy Ndankh Naar. ñoo ngi nuyu waa Ndankh Naar TV di leen ñaanal yàlla tur bi yàlla na nuru borom ci barke turandoom. tey jii nag la guddi Seydina Abdul Xaadir Jilaani di imaamu siddiqin doy na rek tegtal ndax moo ngi gane woon àdduna ci 1077 fële ca Bagdad. doy na tegtal rek sëkk ku tudd Bagdad sa xel du dem ci kenn donte am na ay nit yàlla ak ay borom alal yu bëree bëri waaye sa xel ci kenn rek lay dem muy Seydina Abdul Xaadir Jilaani. yàlla dogal ñu bokk ci ay sëtam. wax naa ni Seydina Abdul Xaadir Jilaani lii dal maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dal ndax yenent bi giir gi mu bokk rek moomatuñ ko. yenent bi yàlla daf ko yónni mu nekk yenent bi ñëpp ku nekk di ca gis sa bopp ndax moo waxoon ni man maay maamu képp ku ragal yàlla. kon képp ku ragal yàlla rek surtout yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk na ci boo demee ca téere bu ñuy wax mawlidu jiili xanaa sëriñ Hamdi yow yaa ma ko abaloon. ñoo nga cay wax ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo annoncé woon ganek àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba joxe woon ay tegtal muy juif yooyu ñoom ñoo annoncé waat ginnaaw bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee ñu ni kat ay sëti ñooña daal di annoncé ni dina am ku bokk ci xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xamante ni moo koy donn gane weeru koor lay gane fukki fan ak juróom di fukki fan ak ñeent bu ganee àdduna liy firndeem donn gi muy donn maamam mooy day xëy bu xëyee dafay woor ànd ak waa réew waa dëkk ba mu dëkk woor. kon boo demee ci téere boobu ñuy wax Mawdu di da nga ko fa fekk. kon doy na sëkk rek may wax ni àdduna bi yëpp tey foo dem ci àdduna bi fa mu dëkk fa mu tëdd muy Bagdad ak ci dëkk réew yu bari tey ku gis réseaux sociaux yi gis ni nga xamante ni ñoon la ay vidéom di dalee fu nekk façon làkk bu nekk di ko tudd di ko kañ di ko bàkk ngir nga xamante ni dafa doon njëriñal àdduna bi yëpp comme ni ko maamam doone moom sallallahu alayhi wa sallam. te moom mu waxoon ni yaa xulaamu saafir alfa sanna li tasmaani kalimatal waahid. kon wax naa ni képp ku koy defal ku koy màggalal guddeem gi sa yokkute la ak sa tawfiix ndax moom moo waxoon ne yow xaleel bi ndax si Abdul Xaadir Jilaani ñëpp ay xaleel nañ ci moom. mu ne yow xaleel bi na nga tukki bu sori donte da ngay dox junni at pour nga fekk fu ñuy màggalee sama gën a àdduna waaye fu ñu may tuddee pour nga mën a jariñu yokkute. kon loolu bis boobu tey moom nañu woote woon fii ci Ndankh doon ko def nga xamante ni Serigne Mohamed Buuna way na ko wax na ni man saama lillahi rabbi yawma mawlidihi bi hittaxatuba chinun summa noonaani. mu ni ana kan daa njëkk a waay sax wax bu yéeme la wax dañuy wax njëkk a wax ni man axlafa ruuxa wal buraaxa istara allahu taaxa nuuru akwaani. mu ni ana kan moom moo remplacé woon arburaax ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yenent bi yéeg isra wal mihraj. mu ni kenn la woon bi Jibril demee ba mënatul a dem ba tële ni ko yenent bi leer yi lu ma dooleeti leer yi damay lakk nee na kenn moo ñëw ànd ak moom muy Seydina Abdul Xaadir Jilaani. moom tamit Sëriñ Mohamed waxaan ni man saama lillahi rabbi yawma mawlidihi bi hittaxatu ba chinun summa nuunaani. mu ni ana kan moom moo gane àdduna si weeru koor woor te yàlla tax te avant muy gane koor mu ni yàlla dafa tàggat 200 ak téeméer ci ay nit yàlla pour ñuy gàttandu di teeru gën ak juddu Seydina Abdul Xaadir Jilaani.
kon ma ni loolu rek doy na buñ bokkul woon sax ci tarixam bi nga xamante ni moom mooy tarixatul muhammadiya di tarixatul xaadiriya kon doy na sëkk rek ñu dégg turam dégg njëriñ loolu ñun ñu bokk ci ñi nga xamante ni pour taasu ci barkeem. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni fépp fu ñuy tuddee nitu yàlla mu ni yàlla dafay wàcc yërmande kon loolu rek doyoon na sëkk tegtal la woon ci ñu màggal guddi Seydina Abdou Khadre rawatina bi nga xamante ni dañoo nekk ci ay taalibeem te di ko ñaan yàlla mu nanguñu sunu taalibe loolu rek nañ doon joxe ay kàddu di wax ni yàlla nañ ko fekk ay déwén yu bare di wax ni bëri na loo xamante ni si Abdou Khadre wax na ko muy njariñ loolu rek nañuy dénkaane mooy wax na ni sama tarixa bi li ma ko sosee mooy li yàlla joxoon yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom la ma yenente bi joxaat ma sosee ci sama tarixa ñu ni ko si Abdou Khadre lan nga sosee tarixa mu ni anna tarixatana haadihi mamniyatun alal kitaabi wa sunna nee na sama maam alquran ak sunna la fi bàyyi woon jox ma ko ma jël ko sosee ko tarixa bi nga xamante ni mooy sama tarixa kon loolu rek nañ doon dolli ñu gën a xamaat suñu bopp gën a xamaat fu ñuy teg suñu tànk ñun taalibe yi gën a bàyyi waat xel bu baax kan mooy si Abdou Khadre donte mënuñu koo xam ndax waxoon na ni kenn xaw ma ko dul suñu borom kon loolu rek nañ doon bàyyi loolu xel asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bu kàddu yi matoon na tabarakallah macha allah jëmm jooju dañu koo xam ne rek maanaam mënuñoo wax ci moom ba jeexal ko ndaxte moom ay mbiram ci kaw la gën a siiwee sax ci kaw suuf moom Cheikh Abdou Khadre Djeylani fa inna amru Cheikh Abdou Khadre Djeylani fi samaay asaru minu fil ard mbiram ci kaw la gën a siiwee ni ko ci kaw suuf loolu it boroom xam-xam yi yëpp nangu nañ loolu boroom xam-xam yi yëpp nangu ne kii mooy seen imaam moom Cheikh Abdou Khadre Djeylani mbooleem koo xam ne nitu yàlla rek nangul nga ko ni mu la rawee ci borom bi subhanahu wa taala xad istarafu jamian bi anna Cheikh Abdou Khadre Djeylani imaamuhum ñoom ñëpp dajaloo woon nañ ñëw ci moom ne ko fa antal xutbu yow de yaay xutbu ala jamil anaami loolee nag bañ koy wax Cheikh Abdou Khadre Djeylani daa fekk mu waxoon mbir moo xam ne ñoom seen jëmmi bopp kenn ku ne jéem ngaa def la mu doon wax manoo ko ñu daal di booloo ñëw ne ko yow de yaay waaja mooy bi mu ne fi mu toog lay gis arax ci dëgg-dëgg gis moom Cheikh Abdou Khadre Djeylani dane ana fil majlisi ala arsh haqqan ñene fi mu toog lay gis arax ci dëgg-dëgg gis moom Cheikh Abdou Khadre Djeylani wa jamil muluki fii xiyaam su fekkee ne yeneen gaa yi nga xam ne ay buur lañ wala boog ay boroomi xam-xam lañ te bëgg a gis aras dañuy jóg taxaw wala boog duñu gis aras mboolem awliyaa yi dégg loolu kenn ku ne soo toogee jéem a gis aras doo ko mën a gis waaye soo jógee taxaw di nga gis aras ñoom ñëpp ñu daal di booloo ñëw ci Cheikh Abdou Khadre Djeylani ne ko anta xutbu ala jamil anaam yow yaa xutbu mboolem bindee fi loolu amoon na ko ci mboolem awliyaa yi mu nekkoon benn kàddu yu ñu si doon dolli rek ci sëriñ bu li mu doon waxtaan ñu am ci mbégte lool Cheikh Abdou Khadre Djeylani moom ñun dañ ko sopp lool suñuy waxtaan ci moom sax mën nañoo wax ba wax loo xam ne daal day jéggi dayoo fa tabarakallah macha allah bég nañ lool waaw sëriñ bi tëj bismillah waaw xanaa mooy ndénkaaneem rek xam nga maa ngi gis ci réseaux sociaux yi du taalibe yëpp àndandoo nekk benn di ko màggal fu nekk wax naa ne ñun taalibe yi Sénégal ñoo gën a tuuti ci ñu gëm Seydina Abdou Khadre Djeylani waxuma koo xamante ni 40 ans la nekk ci majlis di ko jàngale 40 ans yi 3100 personnes chaque année 3100 personnes mooy génn biñ ko limee biñ ko dajalee lépp ci 40 ans yi 124000 la 124000 nitu yàlla la si Abdou Khadre Djeylani defar ci li feeñ ci zahir bi rek waaye ñi mu defar ci baatin ëpp nañ loolu kon loolu képp koo xamante ni bokk nga ci tarixa bi soo yaafuusee rek yaa fa bàyyi sa bopp waaye Seydina Abdou Khadre Djeylani defaral nañu lépp kon ñoo ngi naan yàlla nañu ko yàlla fayal te ñaan yiñ fi ñaan yépp yàlla nangu ko bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi ko àndoon ak sunuy rakk ak sunuy wayjur ak ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina muhammadin allazi sadrat an nurihi anwaru nayirat wa rubama afra tilka nayirat wa anwaruhu daimatu turu'i ala al awalim adh-dhahirat wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi jaahi sayyidi wa mawlaya sayyidina Abdou Khadre Djeylani
li ngay bilaay sunu jàqe li la soo ko woowee muy si la te muy dëgg ci yow kenn du cheikh abdul khadre djeylani bilaay noo ngi doon soppe Cheikh Issa Diarra lay woy